mama maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. tur bi naka la. Fagay Diop. Fagay Diop tey ñu ñëw seet si leen file ngir bëgg a am ay information ci gaal googu nga xam ne seen doom yaa ngi ci woon dem boobaak léegi amu leen ci benn retour ndax mën nga ñu ñëwalaatal ci mbir yooyu naka la demee woon tuuti balaa ñoo ñëw ci leneen. waaw suñu doom bi ñu ngi tëmbe woon Kayar depuis le 9 octobre mais boobu ba léegi daal dégguñu ci benn renseignement fu ñu dugg nañ fa nag lu ne def nañ ko mais daal ba léegi daal dégguñu ci ñoom dara waaw le 9 ba léegi waaw. yow sa ñaata doom ñoo ci nekkoon. sama doom bu jigéen ak rakkaam bu góor sama doom bu jigéen ba mu tey ànd na ak doomam waaw. le 9 octobre ba léegi amu leen ci benn retour amu leen ci benn signe de vie. dégguñu ci dara ba léegi nii. déggu leen ñu wax que ne mu ngi ci côté yenn wala ñu ngi côté fenn. ah ñun daal ñu ñaaw njort daal xam naa ne ay côté Tunisie yooyu ndax bi affaire bi doog a am noonu am na benn bato bu doon wax naan for na benn gaalu projet ne daf ko jox seen police bi ñu teeral ko mais nag boobu ba léegi daa xamuñu fu ñu ne ba léegi. d'accord yéen a ngi def ay démarches ngir xool ba xam wala. ah def nañ ko mais xam nga rek bu sa loxo jotu sa ginnaaw am na foo xam ne doo fa mën a yegg il faut nga ut ko la jàpp am ko la jàppale rek mais boo ko amul moom recherche bi du sori lool. d'accord kon fi mu nekk nii luy téye ngeen def recherche yi boobaak léegi le 9 octobre ba tey mooy moyens yi nga xamante ni amu leen. ñàkk moyen daal moo tax ba léegi daal recherche bi mënta sori bu ñu amoon na ku ñu dimbali li laay war a suuli ñu dimbali ndax suñu doom yi fu ñu seetlu ñu ne ñu nii kenn deewu ci ñoom ñëpp ñu ngi ci jàmm waaye daal mënuñoo fay ba déggaleen daal loolu daal mooy problème bi. ñoom lan lañ doon liggéey fii sa doom yooyu. ah jigéen ñi de xam nga fen ménage rek la ñuy def mais góor ñi moom daan nañ dem géej di liggéey di dem ak a ñëw waaw. d'accord en tant que yaay tey say doom dem jigéen ak ay góor le 9 octobre ba léegi amu leen ci benn retour naka nga koy dundee jamono ji. ah situation yu metti sax yoo xamante ne nii boo toogee nit ñi nii di nga mën a fenatal sax di waxtaan mais boo duggee sa biir néeg yow kese dina am lu la metti trop sax sa xol du neex mais nag lépp dañ cee boole daal gëm yàlla rek jël lépp teg ko ci loxoy yàlla ndax yàlla bu la tegee yenn yi il faut nga nangu ko te nangu dogal ne yàlla moo ko dogal rek loolu rek moo nu jàpp mais am na ñu metti trop te bu nu sañoon am ko nu jàppale suñu doom yooyu ñu dimbali ñu ci ngir yàlla. ba léegi ñoom xale yi tamit jotuñoo woote wala ñu message ngeen xam ndax ñu ngi ci jàmm wala déet. léegi woote wu nu message yi ñu xamuñu lu ne ba léegi. amul kenn ku leen ne gis naa leen fii wala gaal gi am na fii wala. temps yii passé am na benn vidéo bu ñu dugaloon benn waa Kayar bu doon def recherche bi mu defee recherche am na benn photo bu mu wane bi mu wanee photo bi benn maire Joola bu dëkk Casamance bi mu xoolee xale bi nee na kii xàmmee naa ko sama doom la maa ko jur xàmmee naa ko bu baax te gaal gi tëmbe woon le 9 octobre ci la bokkoon te xale boobu foofu lañ ko gisee. vidéo bi fan la woon fan lañu ko jëlee. vidéo bi de def naa ko te Tunisie jóg lan wax. kon ñu si bëri dañuy wax que ne xale yi dañ leen a téye maanaam dañ leen a jàpp. waaw dañ leen a téye moom day loolu na xalaat daal. ñu si bëri bu ñu téye woon ay xale yu mel noonu dañuy woo seen waajur yi di leen laaj ci xaalis ndax loolu woo nañ leen wala. woo ñu defuñu ñu dara ba léegi ndax jamono yi daw naa dégg kii rakkam mu ne am na benn numéro bu koy woo te numéro Tunisie la mais bu ko oowee bu ñëwee jël mu coupé du nangoo wax waaw ndax ba ci am na benn bés daal nee na ki woote na bi mu jëlee woote kii wax ak moom ay naar lay làkk waaw dégguñu wolof ay naar la ñuy làkk. ndax bi mu làkkee naar tamit wutul bu ko tekkil wax ji wala. xamu ko parce que moom ak moom moo ñooy wax xamul li muy wax. d'accord boobu la gëj a woote wala woote waatoon na fi. diggaatuma ko daal. d'accord lan ngay wax ci nguur gi nga xamante ni jamono yi ñoom ñoo fi nekk muy son excellence monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngir mu mën leen ko jàppale aussi. ah Bassirou Diomaye Faye day ñu ngi koy ñaan dimbal ndax xale yooyu def daanaka ñoom ñëpp ay xam naa booy seet ay rakkaam la ñuy doon ndax ñoom daanaka ay waa Fayeen lañ ndax kër gii kër Fayeen la te xale yi fi lañ jóge dem te ñoom ñëpp Diomaye la ñu àndal
bu nu sañoon li laay war a soli mu dimbali nu jàppale nu te yàlla tax su suñu njaboot yooyu ndax ñun lépp lu nu mënti am ci àddina suñu njaboot yi dellu siwaat moo nu ko gënal wallaahi bu nu sañoon nag mu dimbali ñu lool te ñu ngi koy tàllal loxoon bi waaw. jërëjëf yaa booy ñu ngi lay jaajëfal bu baax. waaw kay jërëjëf merci waay waaw.